Bonsoir, assalamualaikum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi nag tey si biir vidéo bi nag day ñëw pour wàll nag ngay def ba afficher sa écran téléphone si sa li nga xam ne moo di sa PC voilà bu ngeen seetlee nag gëj nañoo digal vidéo loolu lépp li ko waral mooy dafa am si benn maam liggéey boo xam dañ see nekkoon moo tax duñ ko mën a di boole vidéo mais ña ngi leen wax ne di commencé di dugal vidéo yi comme nañ ko daan dugalee chaque astuce boo xam ne rek am nañ ko wala chaque astuce boo xam ne rek laaj nañ ko ñu daal di koy dugal tey nag si biir vidéo bi dañ leen wax naka ngay def ba activer sa écran téléphone si li nga xam ne moo di sa PC voilà bu ngeen gisee comme par exemple suñu téléphone bi écran bi moom leen activé nii li nga xam ne moo di si suñu PC par exemple buñ duggoon voilà buñ duggoon Play Store voilà léegi comme maam activité boo def li si téléphone bi rek moom nga app si li nga xam ne moo di sa PC bi voilà par exemple boo duggoon Play Store voilà léegi boo duggoon Play Store léegi boo demee si barre de recherche bi activité boo mën di def sa téléphone rek da nga koy maam directement si li nga xam ne moo di sa PC bi léegi boo defee retour léegi nga génn voilà yaay xoolal fa dugg nga dugg sa email léegi maam foo dugg sa téléphone rek loolu nga mën a am directement si li nga xam ne moo di sa PC bi voilà léegi nag tey dañu la woon nag ngay def ba activer sa écran téléphone si li nga xam ne moo di sa PC c'est très simple léegi première chose li ñu def mooy voilà léegi xaar ñu déconnecté pour mën leen gaaw wan léegi xaar ñu déconnecté spécial pour wan leen nag ngay def ba activer ko léegi xaar ñu déconnecté ko léegi mën nañu génn léegi première chose li ñu def mooy day dem suñu téléphone léegi si téléphone lañu njëkk léegi day dem suñu téléphone ñu dem si Play Store bi léegi ñu dem Play Store léegi bu ñu nee Play ñu xaar suñu Play Store daal tijjeeku léegi ñu dem Play ñu xaar suñu Play Store daal tijjeeku léegi ñu dem si barre de recherche bi léegi ñu tapé Appware Miroir voilà mooy application bi léegi ñu cliquer première option bi léegi bu tijjee ko rek automatiquement moo ma nekk comme que ñun télécharge nañ ko ba pare moo tax duñuy laaj télécharge mais boo duggee yow da lay laaj télécharge nga mën koo télécharge léegi boo télécharge Appware Miroir si sa téléphone ba pare léegi da ngay demaat sa machine ordinateur léegi nga laa koy télécharge léegi nag dina leen defal lien bi nga xam ne moom nga koy télécharge bu fekk yaa ngi utiliser ordinateur lien bi nga xam ne moom nga koy télécharge si premier description boo cliquer rek automatiquement di nga mën a dem sa application daal di koy télécharge léegi boo ko télécharge sa PC ba pare voilà léegi application moom mooy nekk nii voilà léegi xaar ñu quitté ko si machine ba pare voilà léegi xaar ñu quitté ko voilà léegi application moom moo nekk nii léegi ñu ouvrir ñu tijjiwaat ko léegi comme que tëddaat si suñu téléphone ba pare léegi day dem dugg si application suñu téléphone léegi boo duggee rek bu fekk na nga doy tel da laaj autorisé nga dugg boo bëgg autorisé rek page bi la lay indil voilà léegi boo ko tijjee sa machine tamit bu tijjee ko comme ni la indil léegi ñun day jël première option bi muy connexion sans fil voilà li ngeen laaj bu fekkee ne yow bu fekkee ne tamit mënoo ko connecté USB mën nga jël connexion sans fil bi parce que moo gën efficace te moo gën a gaaw léegi bu dee sans fil bi nga bëgg utiliser da ngay cliquer directement sans fil bi voilà léegi boo cliquer sans fil bi nga ñëw jël sa téléphone léegi nga ñëw am na logo scanner bu mu la def nga cliquer ko léegi boo cliquer carte QR bi moom nga scanner léegi da ngay boo cliquer scanner nga xaar mu tijjee sa téléphone ba pare léegi nga ñëw scanner ko si li nga xam moo di machine léegi boo cliquer carte QR bi léegi boo cliquer scanner bi nga patienté parce que application parfois moom mooy xaw a yéex voilà léegi boo ko tijjee sa téléphone ba pare léegi da ngay ñëw nga scanner ko léegi boo ko scanner automatiquement bu ko activer bu ko capter rek day mën a connecté directement voilà léegi nga bës commencé léegi bu bësee commencé automatiquement léegi yow am nga maam miroir bi day affiché sa téléphone bi daal di affiché li nga xam ne moo di sa PC bi voilà bu ngeen gisee léegi am nañ miroir bi si suñu téléphone am nañ ko si li nga xam ne moo di lii tamit voilà léegi bu ñu duggoon WhatsApp par exemple jëriñu dugg WhatsApp léegi par exemple léegi bu ñu duggoon
Google Chrome maam bépp activité boo def sa téléphone rek yow da nga koy mën a am directement si li nga xam ne moo di sa PC bi léegi boo duggoon sa Google Chrome nga dem si barre de recherche bi nga dem si barre de recherche bi li nga tàppe image murit nga tàppe image borom Touba léegi maam bépp activité boo defee rek voilà bépp activité boo nekk si téléphone rek da nga koy mën a am directement si li nga xam ne moo di sa yib voilà boo cliqué woon fii boo cliqué woon benn photo léegi day mën a dugg si machine bi voilà léegi nga xaar léegi boo cliqué fii rek automatiquement da nga koy mën a am si li nga xam ne moo di sa machine bi léegi bu fekkee ne da nga bëgg a def visible yi fii da ngay cliqué option bi léegi nga mën a continuer say activité voilà léegi voilà yaakaar naa gis ngeen ko bépp activité boo defee rek da nga koy mën a am directement si li nga xam ne moo di sa PC voilà sama gars yi loolu noonu rek ngay activer sa écran téléphone si sa PC yaakaar naa yomb na jëfut voilà léegi loolu moo doon vidéo bi ñu ngi leen joxat dig daje di leen joxataan si beneen vidéo ak si beneen astuce ak Like Mobile jaa ngeen jëf à la prochaine.